mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. waxee léegi boo duggee sa xel day dem ci lu bari sa xel dana dem ci sëñ Saliou Mbacké sa yaram daw lool sa xel dem fu bari nga bëgg a jooy fekk nga muñoo ko leneen sa xel dana dem ci sëñ Sam Mbacké Ndoka ndax fii la nekkoon ak ñun mbaar mi taxaw na fi ba tey naafile ci biir fii bis ba fi sëñ Saliou Mbacké ñëwee dugg ca keesu jàmm gën nga xam ne boobu man la fa yebaloon ma toog ak moom foofu toog na fa ba guddi sëñ Saliou di naafile fële ca biir sëñ Sam moo doon naafile fii ci biti kon sa xel dana dem ci moom bu baax a baax a baax nga fàttali ko it ci bi yàlla dogalee ab dogalam ca nam ko neexee te kenn ci ñun mënu ci dara te mu naqari loolu suñu xol mooy ñu dem ba mënuñoo gis sëñ Saliou Mbacké ci suñuy bët ak mboolem njariñ yim ñu ëmbaloon ak mboolem njariñ yim ñu defal yëpp te ñu amoon yéene buñ ko mën a fayit ñu fexe ba def loo xam ne ni tey dana doon lu sedd xolam ci ñun ba mu dolli ca lam ñu gërëmoon kon bim ñu wanee ginnaaw am na ci tiisu xol kiñ jël ki daara ji ki mu newoon ci loxo muy sëñ Moustapha Saliou Mbacké bu yàggul it lañ ko noppee gis ci suñuy bët loolu lépp barab bi dana la ko jox ak ñun nekk gi ñu fi nekkoon toog di tumuranke kon ku mën a toog Ndoka di jàng alxuraan nga xiif te amoo loo lekk wala nga doon jëfandikoo laax bu amul suukar wala nga taxani ba sonn nekk ci àll bi mar yi gën a dëppoo ak yarab sëñ Saliou ñu di ko waxante ci suñu biir bu kenn jéggi kenn bu kenn xottu xormay kenn ku ci nekk it nañ ko suturaal ci lépp ndax bu ñu booloo ci ni ma waxee léegi képp ku juum ci suñu biir yàlla xam na ne de danañ ko muural lam ñaawle te kenn du ko xam te ñun danañ ci am aw yiw te sëñ Saliou danañu gërëm moo gën ñuy xottante ay sutura waaye nag buñ mel ne ñi nga xam ne sëñ Mbaye Jax da ko doon wax bu yàgg nga mer tudd ayibi jàmbur nga bég di wax la ko di wax ci moom loo gëmut xastee fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko suy mer ci yow ne la yaa gën ñëpp saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal li nga man yow loo mënul bàyyi ko kon nag ñu ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan nii ñu fi teewee yàlla nañ fi teewaat ay ati at dajale bii ñu dajaloo yàlla na doon daje boo xam ne ni dañuy fàttalu bépp coono bu ñu mas a jaar ci àddina yàlla na ci ay xel yu rafet juddoo yàlla na ci ay jëflante yu rafet juddoo yàlla na ci mucc ci bàkkaar juddoo ci biir ak biir zahiran wa batinan sëñ Tuubaa nag dafa doon tëjee ay kàddoom ñett ma tëjee ko kàddu yi nee woon na àddina jëlul alaxira tayel jëlul ñàkk bànneex jëlul gàcca wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon niñ ko waxee rek xëy na message bu gàtt lay doon boo xam ni dañ ko bëggoon a jàllale tënk ko ci ay bayit yoo xam ni ñun ñu ko def sax xam nañu jubut waaye liñ bëgg a jàllale rek moom lañ ci tënk kon li ci damm rek ñu ngi koy jéggalu borom xam-xam yi xëy na bi ñu koy bind sax maanaam peese wuñ ko ak xeet yu mel noonu ya ci aju benn bi dafa jëm ci daara ji muy daaray Ndoka beneen bi ñu jëmale woon ko ci sun sang bu tedd bi nga xam ne jóge na fi muy Serigne Moustapha Saliou ñu defoon ci moom benn marsiya kon ñu ngi daaraa ngi nii tedd lool neex lool te làqi njariñ ku ñëw fi moom am lu baax foofii de mooy Ndoka daaraa ngi nii tedd lool neex lool te làqi njariñ ku ñëw fi moom am lu baax foofii de mooy Ndoka barab bi sëñ bi da koo fonkoon ba tax mu ni woon barkeel na am naa ci yaakaar ca kama yóbbu Ndoka waxam ja feeñ na ci ñoom koo gis ci waa Ndoka day doon ku jub doon ku baax maa bëgg waa Ndoka silweese nañ sell nan soppante lool te juboo seen yéene moo di nafar lan jànge woon Ndoka imaam yi aalim yi xaafis yeeki sëñ daara ak sayxu asraar itam ñépp a ngi ci waa Ndoka ñu am fulla lool am fayda am jom nangoo liggéey di dunde ci seenu ñaq moo am ca waa Ndoka sëriñ bi def na ci ñun lim war a def wàcc na ñun ñoo ci des ngalla bu ñu tas yaakaari borom Ndoka buñ fàtte nag gaa yu baax yan àndaloon di liggéey ñu nga ca bar sàq te daan yeewoo fii ci Ndoka sëriñ Basiiru Sillaak sëñ Góora Cuun ak ña des ak sunu jëwrin ju baax sëñ Sam Mbacké Ndoka yàlla na leen yàlla jéggal gërëm leen yërëm leen te boole leen yóbbu firdawsi ñu dëkk ak borom Ndoka
Cheikh Moustapha Salihu na yàlla yokk ay leeram te nangu jëf yu rëy yi mu jëf fii ci daaray Ndoka Serigne Khadim Mbacke ñu ngi ñaan sunu borom defal la ndam lu rëy a rëy ba nga àggale fu kawe daaray Ndoka kon foofu lañ ko tënkoon xëy na liñ ci jubloo wax mooy ni nga ko déggee rek ndax daara ju tawféex la daara ju neex waaye doon daara ju barkeel itam comme niñ ko waxee ndax Ndoka al mubaraka kon wuyoo na aw turam kon daara ju barkeel la ni ko ñëpp xamee Sëñ Saaliw daan wax ne ku ma fa yóbbu damaa am ci moom yaakaar moo tax ñu ne kon waxam joojee day mel ni feeñ na ci waa Ndoka ndax yàlla defal na leen tawféex ñu doon ñu ràññeeku waaye doon ñu jub doon ñu baax doon ñu silwiise doon ñu soppante xëy na sax yi ma ci wax yoo xam ni mën naa am dana des waaye li ma ci jublu mooy bu amul it moo war a am muy juboo gi moo war a am ñëpp ànd doon benn soppante wóolante comme ni ko Sëñ Babacar Fall Ndoka doon waxee muy wax ju am solo kon bu lu ci manqué rek loolu nañ xam ni loola mooy li war a am Ndoka it comme barkeel gi waral na imaam yi tey jii fii ci jataay bi bëri nañ ci ñu bëri ay imaam lañ am ñoo xam ay imaamu ratib lañ am na ñoo xam sax ay imaam yu jumaa lañ ñuy jëtee ajuma kon ñoo ñëpp fii lañ génnee mu doon ñu barkeel ñoo xam ne ci daara ji lañ génnee ñu bëri mokkal alxuraan jataay bii tey jii buñ fi tasoon ab kaamil ñu mën nañ ko bind tey jii buñ fi andi woon ay kayiti daa mën nañ fee bind ab kaamilu alxuraan kon ñu mokkal alxuraan ñu ngi ci jataay bi loolu lépp it ñu ngi jàngee fii ci daaray Ndoka am ñu yàlla may ijaaba it ñu bëri fii ñu xam ni ku am yittee boo jëmee ci ñoom ñu ñaanal la yàlla faj say soxla bëri na fi loolu ñu am ijaaba moo tax ma ne ay cheikhu asrar ñoo xam ni yàlla may na leen ijaaba may leen tawféex ñuy faj aajo jaam ñi te loolu lépp barke bi mu ngi leen toppee fii ci daaray Ndoka kon yooyu yëpp dajee na ci ñi nga xam ni ñoo fi génnee ñu am fulla nga xam ni dañoo am fulla loolu nangoo liggéey wax dëgg yàlla ñu mel ni ay ndaw waaye sax duñu ay ndaw waaye koo gis ci waa Ndoka rek am ñu bëri samp nañ kër fi mu nekk nii amul ci ñenn ñoo xam ni boot nañ ci kenn ñii ñu yor seen i kër ñi yor seen i daare bopp lu ne rek ñu ngi koy am te loolu seen fulla ak seen jom moo leen ko may nga xam ni lu ne rek seexlu nañ ko comme ni ko Sëñ Babacar doon soññee seenu ñaq rek lañ fas yéenee dundee kon loolu it ñi ci ëpp ñu ngi ci ku ci nekkul it nga góorgóorlu ñu xam ni mooy li war a am kon bu ko defee lañ cee dolli mooy suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon Sëñ Sam Mbacke di suñ jëwriñ bàyyi ko fi buñ ko fàtte nañ leen di ñaanal bu ko defee Sëñ Góora Cuun waa Sëñ Bachir Sylla Sëñ Amdi Ndiaye di magi Sëñ Isma Ndiaye dama doon bañ a lim muy gën a gudd waaye ñoom ñëpp rek xam nañ leen bindoon nañ leen ci groupe bi kon ñooñu buñ leen fàtte nañ leen di ñaanal bu baax a baax kon bu ko defee beneen biñ ci dolli it ñu demale ko ci Sëriñ Moustapha Salih xol yëpp yëngu na te fit yi dem na xel dalatul àdduna bii de jeex na xol yëpp yëngu na te fit yi dem na xel dalatul àdduna bii de jeex na musibam de ñëwaat na tey solal nu yére njàqare yu diis te bett nu xibaaru tiis wàcc ci kaw julit ñi bànqaas bu rëy wàcc ci ñun murid yi ronq ñi bëri lool ci góor ak jigéen musiba mi moo ko waral kenn dooru leen ñoom ñëpp ànd dem ca barab ba di ko siyaar man ca wetu baayam ba kookee de moo di Cheikh Moustapha Salihu moom xëy na dem dëkkaale jeeg Cheikh Salihu ñun ñàkk nan jëmm ju wattu alxuraan wattu gu wér boole ca dégg alxuraan ñun ñàkk nan jëmm ju wattu alxuraan wattu gu wér boole ca dégg alxuraan ñun ñàkk nan jëmm ju fonk xasida bëgg ko lool moom du doyal ci xasida ñun ñàkk nan borom xam-xam bu mag a mag te géeju woon ci fànn xam-xam yépp nag waaw ñun ñàkk nan borom xam-xam bu mag a mag te géeju woon ci fànn xam-xam yépp nag ñun ñàkk nan jëmm ju bëri woon xikam te sunu borom may ko fasaaxatul kalaam ñun ñàkk nan ku daan teewal murit yi ci réew mi ak ci mboolem réewi jullit ñi fu mën a dem rekk sagal na yoon wi di tontu laaju leer di xamle yoon wi ñun ñàkk nan murit saadex bu dëgg woon te dëggaloon jàmbaar ju kenn yebul woon ñun ñàkk nan ku bëgg Seexu Bamba bëgg gu wér wala bëgg gu yéeme teg ca wóolu Bamba daagul di wéy ca aljanay firdawsi samaam ja teeru la nga mel ni shamsi nga nekk faak sun sang ba ngay wéttalam sabaay bu baax ba bég ci yow di la gërëm nga nekk faak sun sang ba ngay wéttalam sabaay bu baax ba bég ci yow di la gërëm amin ya rabbal alamin shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa daaray Ndoka al mubaraka
ak mbooleem wóllërey dëkkandoo yi ak soppe yi ginnaaw bi nu santee yàlla julli ci yonent bu tedd bi santaat Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ni lépp mooma di wax ni alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ni barab bii nekk nañ ci ab diir bu yàgg jóge woon ci barab ñëwaat fi ànd ak suñuy jëwrin noonu ko Serigne Ismaahila lime sànq du jar ñu koy limaat ngir mën a gañe temps bi muy liggéey boo xam ne dañ koo àndoon ak ku tedd ka Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké sunu borom dogal adduna di dox ba am ak njabootam gu ko fi wuutu ñun ñi itam ñu àndoon ak moom nag ci liggéey boobu bii mu daal liggéeyal Serigne Touba yàlla dogal kon moo waral tey mbokki taalibe yi jóge fu nekk ci réew mi daje fii ci jataay bii ngir fàttaliku lu rafet loolee nga xam ni Serigne Saliou Mbacké jiwoon nañu ko loolee nag moo waral mbooloo mi kenn ku nekk def ko yitteem kon nag day mel ni lii nii rekk la war a demee mooy biñ dalee soññee xëy na xatoon na ndax dañoo jóge ci soññeeb addi jumaa ji rek te gaa yi jëf ci jëf ju am solo daa di suj dal ci liggéeyu siyaar bi ba man sax biñ ko waxtaanee ci groupe bi damaa waxoon ni man de li ma xalaatoon ñu waxtaan ci rek ba mu rafet ba ñëpp rafetlu ko te ñu bàyyi ko ba déwén ndax yërëm gaañi ci laaj bi waaye gaa yi ñu am pëstéef lañ loolu yi nag moom rek moo nu war ndax ni ma koy faral di waxe saa su nekk rek mooy Serigne Saliou ci saayir njabootut ci saayir bu doon doomi boppam yi donc mën na leen a yar ci kërug Tuubaam gee kon nag day mel ni ñun ñoo taxoon muy sonn kon day mel ni gaa yi xam nañ loolu ba mbooleem luñ ci def xeeb nañ ko waaye bu ñu fàttalikoo bu baax yoon wi ñu jaar ak ni yoon wi xawee am nu mu demee ñu fàttaliku bu baax ni ku baax kookee di Serigne Saliou Mbacké ci la daa jaar ñëw fii ci barab yii te léeg-léeg bu daa ñëw daara yii yëpp wenn yoon la koy def su ñëwee fii jàll Lagan dem Ngéejaan dem Njàppandal daanaka noonu la ko daa defee te ku ne xam na ni tolloon na ci ay at foo xam ni wax dëgg yàlla bu yónnee woon mu doy kon nag loolu lépp bu amee ngir suñ jëmm yi rek ndax danaa wax ni li ngeen di wudde yi dafee am danaa leen won yoon wii tax wi ngeen mën a jaar ba man cee am looloo waral saa su nekk nag mbokki taalibe yi saa boo leen soññee ñu jël seen addiya def ci liggéey bi waaye may wax ni noonu rek la bu ñu ndamu xëy na sax kenn demu daay ab soññee la ndax li may faral di wax rek ku am bor boo mënta fay loo am danga cay tàbbal ñu xam ne am nga yéene dangaa mënta fay kon nag kuñ lebalu milliard nga amassé aw juróom jërut bàkku sunu digganteeg sëriñ bi loolu la ndax kenn ku ne ci ñun dey kenn ku ne xam na ni Serigne Saliou bu la juróon ci saayir nii mu la def mënu koo paase ndax ñu ngi nii kenn ku ne ñu ci bari am nañ ak njaboot yàlla na ko yàlla barkeel ñi amagut am kenn ku ne sax njaboot la nga ca man mooy boo xëyee joxe dépasse xottil ko mu sol bu feebaree nga faj loolu lépp Serigne Saliou defal nañu kon nag ñi nga xam ni ñi ngi teew saa su ne ñi ngi leen di soññaat ndax murit du wàcc ñi nga xam ni nag xëy na seenu teewaay ci jataay bi xaw naa néew ñi ngi leen di soññaat ñi nga xam ni ñëwaguñ ci jataay bi boobaak léegi ñi ngi leen di soññ ndax adduna dafa am nu muy doxee xëy na sax léeg-léeg day am yu bari soo ko defee ñi xamut li nga jublu dañuy jàpp ni leneen la waaye may wax ni adduna dafa am fu mu toll mooy média dafa bokk léegi ci adduna li nga xam ni mooy wasaare message yi ci yu baax yi ak ci yu bon yi te ñun fii tolloon na diggante boo xam ni li fi daa yeewoo bu matut ñeenti téeméeri nit matoon na ñetti téeméer ak dara ndax sëñ bi li gën a bari ci daara yi lim bi mu ko daan def nga xam ni bu ko xësee mat day yóbbu feneen gën gaa bari mooy jay sun ñetti téeméer ak fukk ak ñett
loolu lasaraarkat yi xam nañ lu mu jàpp kon loolu yi mbooloo mi fi teew néew na lool ci ñi waroon a teew fii xëy na nag ñenn ñi nga bitim réew ñenn ñi xëy na jotadi jamono jàpp na leen ak yu mel noonu moo waral ñu indi fii ay caméra ak yu mel noonu ngir message biñ bëgg a jox adduna bi ci xamal leen ni leen li Serigne Saliou doon jëmbat sax na ci lañ nekk waaye daray adduna ñun taxu ñoo jóg du sunu mbir ndax day mel ni ku doon wut lu neex wala lu noppale mën ngaa toog sa kër fa la dàqe nag dugg ci ay oto jaar ci raaraab yi mu yëngal la ba nga yëngu xam nga ni bu dul woon yàlla toog sa kër a ko gën a noppale loolu nañ ko bàyyi xel ñun dund ay jaahil loolu nañ ko bàyyi xel bu baax Serigne Saliou dañoo indi woon ci barab yii di fi liggéeyee yàlla ñu ànd ko ak moom mu namputal ñu ca teg ñu ca yoon wa message boobu yi nag dañ ko war a jox waa adduna bañ xam ni li Serigne Saliou doon jëmbat sax na ndax boo demee fii ci taax gii wala Touba gii sax mu gën ñoo jege danga fay gis yoo xam ni daanaka li ci gën a bari ñàkk leen a yar doo nga ko waral te sëñ Touba daa digaloon maam Thierno mu yar nit ñi te jàngal leen sëñ Saliou loolu la woote maa ngi fàttaliku benn bis sëñ Saliou ñëw na toog fii ci wetu buntu bee am koo xam ne daa am wati suum watu barki sëñ Saliou jox na sëñ bi loxo ci sama kanam man lii kenn nettali ma ko jox na sëñ Saliou loxo ñaari yoon ba ñett saabut nee jëyi sëñ bi ni nii def na ko ba muy ñetti yoon mu jigi sëñ Fallou Kan moo ko jug xëcc ko daal di koy indi ba wetu seng yi newoon fii booba fii ay seng la wat ko Xaadim Njaay maa ngi jégalu ci tudd gi ma ko tudd sax mus na maa wax lu mel noonu nga xam ne nee na daa nelaw ba xëy suba rek waajurum ñu bari xamoon nañ ko su ma waxee tur wi da daan indil sëñ bi café googu ñuy wax Santos nee na benn bis waajurum xëy suba teel di ñëw ci sëñ bi fëgg ko ni ko kaa ñu ànd nee na booba nag bi mu xëyee jëpp defut dara jëlaale doomam indi nee na bi waajurum nuyoo ba pare sëñ bi yëkkati xaalis di jox doom ji mu ŋàbboon nee na saa bu sëñ bi ne jëy mu tàllal loxoom sëñ bi ni waat nii nee na def na ko ba muy ñetti yoon bàyyi Muudu Gay moo dikk ba toll ak moom fëgg ko daan ni ko yaa gën a xam li la sëñ bi wax jugal te nee na booba daa xëy jàpput yooyu noonu kon nañu bàyyi xel bu baax li nu am lu mu la sëñ mut si waxoon ca wayam wa rek suñuy maam bi ñuy toll nii amuñu woon lii ñu am nañ ko bàyyi xel ñun Serigne Saliou fi mu ñu war a féete nañu fa fépp kon nag lañ doon wax ni boo mënta fay naar bi xorom seet nga xam ne naar bee fi indi xorom si man de maa ngi fàttaliku bi ñuy doog a jóge got ñëw keroog sëñ Saliou fii la toog ci néeg bii ñu jal yére yi fii di ko joxe am na ci pantalon yoo xam ne fii lañ toog sëñ bi di ko daggloo bu ko defee kon ñu bàyyi xel bu baax surtout nag mag ñi ni ma koy waxee saa su ne am na liggéey bu bari boo xam ne nekk na ci ndodd mbooleem koo xam ne teew na fii ci jataay bi ndax yàlla dafa dogal nag ni xaw ngaa xat lool ndax mbokki taalibe yépp yëg nañ ni waajuru sëñ Laat moom Serigne Moustapha moom Cheikh Salih dafay bàyyi koo démb ñu war koo ñaanal suba ca Ndakaaru xëy na yitte yooyu kon moo ko tënkoon kon rek ñu wéyalee waxtaan wi bu ko defee kon ni ma ko waxee léegi rek sëriñ bi daf noo bàyyee ab liggéey boobu nag kenn ku nekk ci ñun war cee bay waaram ni ma koy waxee saa su nekk rek am na ci ay gone yoo xam ni bi ñuy jóge ci daara ji ay gone lañ lool te ñi ngi ci adduna bi jaxasoog waa adduna bi suñ gisut ku leen di wàññi rek mën nañoo dem ba tàbbi ci loo xam ni waruñ caa tàbbi waaye nag
képp ku jug ngir lijjanti loolee na nga xam ni dugg nga coono bu toll ni bi sëñ bi duggoon bul yuqat bul tàyyeel man li may wax saa su nekk rek mooy ñun day képp koo ci xam ne découragé nga ci dara fayoo sëñ bi sëñ Saaliw ci boppam coono bi mu daj li ma waxoon léegi coono bi mu daj bu doon njabootu boppam gi la du ko def ndax nag am na ku ko mës a wax sëñ Abo ni ko sëñ bi daal damaa yaakaar ni lii muy def da cee waroon di jaxase am mbayum ceeb ak yu mel noonu nga xam ni bay dunde daal la bëggoon a wax sëñ Abo nee na ma bañ koo wax sëñ bi nee na kilifa ga ni ma kilifa boo nekkee ak moom da ngay wax ak moom nee na benn bi sëñ bi ñëw su ma juumul njurul la wax tàngal ataaya di xelli nee na di ci jaxase ay waxtaan nee na ma gaaral ko loolu sëñ bi ni ma su la ko waxatee nee ko wut dama ci indi wut woon kon ñàkk duma ci jële daan ni ko lool day am na lu ko gën a noppale ndax toog ci sama xay gee ni sëñ Tuubaa sama baay moo gën a noppale wax nañ ni booba daa gestu laaj kenn ci mag ñi ni ko mbayum daaw ma lan la mu wax ko ay millions mu ni ko ñetti fan yi ma tëju génn ma liñ fi ziyaare ngir sëñ Tuubaa ñaata la mu wax ko loo xam ne moo ëpp mbay miñ bay kon lun musa bay sëñ Tuubaa la ko liggéeyale firnde la ci rek barki démb biñ dajalee addiyee jumaa ji dem di ko jox Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér dafa wax ni seen addiyee yii indi gi ngeen ko fi indi moo ngeen bañoon ko fi indi wuutaliwuma leen ndax lu may def defaaleel naa leen ci daan ni ba Sëñ Muntaxaa wootee dama ni kon nañ góorgóorlu ba kenn duñu ci njëkk nee na ma jël sama addiya booleeg mbay mañ mbayoon daaw nee na dara dugg ca kër ga noonu lañ ko defee xaalis boole koog addiyaam dem jox ko sëñ Mustafaa sëñ Muntaxaa daan ni bañ ko joxee addiya mu ni kon dey nañ leen ci nekk rek tàmbuli ba mu yegg wala ñu dem ba ko fi kon loolu pëstéef la nañ ci góorgóorlu bu baax ñun nag ba fi sëriñ bi jógee ci saayir sëriñ Cheikh dafa am lu mu waxoon dafa waxoon ni na ngeen xam ni soldaar yu guerre amul ngeen ñu libéré leen saa bu guerre amee dañ leen di woowaat yolomal nañ buum gi waaye yeewuwun leen boobaak léegi nag gaa yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ndax yàlla dogal na ña ngay am ab dal xel ko mbooloo mu bari di fa teew am nañ ay bagage yoo xam ni ci turu daara yi ndookaa la nekk bool yii ñu doon xéewloo waa daara ji ñoo ko moom at mu jot dinañ génne ab lim jox ko Serigne Saliou Cissé ci social ngir képp koo xam ni aaji na dimbali bu yegsee ci mbooloo mi ñu def ca lañ ca man àggalee ko ay ñaan ndax xëy na nit ñi léeg-léeg am na ñoo xam ni seen mbir fa muy toll xëy na doo mën a jël lépp en charge da ngay def ba fa sa doole yam waaye ñaan gi moo ëpp doole xaalis bi dafa am benn donga boo xam ni mi ngi dëkk fii ci Mawaahibu feebar na fi ndax booba yaram wi day def fu am ak taab ba bënn buñ ko fajee feneen génn jël na këram jaay jël otoom jaay fajoo ko wéru bi mu yegsee ci donga yi 45 000 lañ ci def mu wér loolu ñaan gi la ak ñiy ñaqal Sëñ Tuubaa seen addee ji ñuy génne bañ ko fajee ñi ngi ko yóbbu Dakar ci hôpitalu chinois kii militaire yi biñ demee dañ ni lu ne nag waxoon nañ ko waaye biñ demee dañ ni daa am siddit gu dagg goo xam ne ci biir fu mu dox ba tolloon rek foofu day bënn moo waral muy def góom yi ba yàlla dogalee ñu jëflanteeg moom dellu na ci ay yitteem ba donga yi ñoo ko tabaxal kër te defal nañ ko ay ñeneen ak ñeneen kon loolu ab liggéey la boo xam ni boobu ba léegi ñi ngi ci mboolem koo xam ni nekkoon na daaray ndookaa sa mbir luñ ci man di yëg moo xam ci fajum hôpital moo xam ci fajum sëriñ moo xam lu mu ci man di doon lañu ca war yépp ci jël suñuy matuwaay ñi ngi koy def waaye nag léeg-léeg da ngay am nit ñoo xam ni doo xam ñi ngi penk wala ñi ngi sow loolu nag moom amuñu baatin saayiru kese la ñuy doxe kuñ ci yëg fa nga nekk danañ la soñño
pour ngay ñëw ci jataay bi lépp loo woote itam daañ ca def lañ ca man ci ñëw ci fekk la ci sa biiri nawle ci jàpp ci liñ ci man loolu lañ ci man kon maa ngi soññ sama bopp di soññ mbooleem waa daara ji daanañ def am ndaje buñ màggalee ba ca ñetti fan ya la waraloon ñu koy def itam mooy lépp rek bañoon lii ñu Serigne Saliou bàyyee di ñu ko liggéey loo ndax moo waxoon ni na ngeen xam ni kër gi seen kër la luñ fi war a def yéen a koy def su ngeen ko defut ay jàmbure ñëw di ko def te loolu nag ah gars yi bu ñu xawee kii rek mu kii de bu ngeen demee Xelkom fii daanaka donga yi dañuy réer ci biir soppe yi fondation yi dafa mel ni xas te ñëpp ñu ci gën a bari ñenn ñi sax gisuñ sëñ bi pëstef boobu yi ñu am nag fa ñun ñëpp daw jëm fekk ñu fa toog ah bu ñu yaafuusee ba keneen jël suñ place ñun la de kon gaa ñi nañ góorgóorlu bi ci des maa ngi koy wax mbokki dëkkandoo yi yéen itam na ngeen xam ne daara ji seen daara la mbokki tund wi ndax nag ñenn ñi seeni waajur ñoo fi daje woon ak sëñ Saliou ñenn ñi seeni maam may ko suuf mu dëkk ak ñoom saa bu wooteeb liggéey ñu ñëw def ci lañ ca man kon nag loolee ñi ngi leen koy fàttaliwaat liggéeyal yàlla du dog te moom la sëñ Saliou doon def ñoo ngi leen di soññ sëñ Tafsir yàgg na koo wax nee neen yéen dëkkandoo yii na ngeen xam ne daara ji seen daara la ndax ñun kat dañ fee ñëwoon am lu ñuy wut saa buñ ko amee dañuy delluwaat ca kër ya kon nag na ngeen xam ne daara ji seen daara la lépp lu ngeen man ci jàpp ci bu ñu wootee liggéey bu mu ci man di doon yéen a ngi koy def ngeen gën cee jàpp gunge ñu ci ñoo ngi leen ciy tàllal loxo ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa la boo xam ne ku ne xaj na ci te nag kenn ku ne dëkk ak Sëñ Saliou nag ay at ba ëllëg mu tàllal mbalaanam ca kanam Sëñ Tuubaa amoo ci dara loolu nag na ko murit bu ne daw te dañoo wax ni daa am ku mus a ñëw Xelkom fekk fa sëñ bi waxoon nañ góor ga dëkk jaabel daan ni ko man de maay defaral gaa yi ëllëer yéeg yu mel noonu sëñ bi daa di koy laaj ndax sa doom dafee nekk muy nakk-nakkal sëñ bi ni ko ah salaaw góorgóorlu ba ëllëg gaalug Sëñ Tuubaa gi bu déqee sax njaboot nekk ci de am na solo lool kon gaa ñi maa ngi leen di fàttali ni képp ku ci am doom ju mat a ñëw daara na ko indi ñu continuer liggéeyub Sëñ Saliou bi bëri ko ci mbartal la de te li mu yéene woon dana sotti kon nag ñun la sëñ bi waxoon ba may laaj Xelkom day nee na yaa ko waroon naa ni su ma ko laajee ba jot ci du ma am ku ma fa toogal waaye nag nañ dem rek ëllëg fu ma Sëñ Tuubaa jëme ma jëme leen fa te dafa waxoon ni seenu càllale daa gàtt ndax da ngeen di ñàpp ci samay mbagg ma ni ñàpp ci mbaggi Sëñ Tuubaa daal ni ku ngeen gis daa jàpp ci diw diw jàpp ci diw waaye yéen man Sëñ Tuubaa kooku desee lu ñu dara kon sëñ Abdou Lahad daa wax ni ku la defal lu baax danga naan ko ñaan naa yàlla ba fekke sa bis ba jaay ci sama bakkan Sëñ Saliou de coono bu nekk daj na ko te jëmm yi rekk a tax wax nañ ne dem na fii Kees ab naar may ko ràkkal jun dëbbu ngir ni ko wëggee ko jur gi ndekete sëñ bi bu ñëwee ab dépasse la koy def tay le na mbubbam ci jiwu gerte loolu kan moo tax Sëñ Saliou li may wax ci saayir njabootut maanaam ñim jur xaj nañ ci kër gee ak daanaka la muy bay bu doon ñooñu kese kon nañ góorgóorlu bu baax ci liggéey bii nga xam ni sëriñ bi dañu koo bàyyee te xam ni wala fi dañuy wax ni ku yokkut yaa wàññi kon nañu góorgóorlu te fas yéene kenn ku ne ñàkk kaaraange gi gën a wóore di mooy jóge ci daara ji bàyyi say mbokki donga adduna bii nit yi adduna yi gën gaa bari boo yoree loo lekk ñu lekk la ko de waaye bu jafe-jafe ñëwee ñu dem ci seen bopp loolu nañ ko bàyyi xel gis nga képp ku jaaxle ñëwal fii jàpp ba sell ñaan day faju dégg nga ni ko Sëñ Ismaayla waxee
ci suba mu wax ni sëñ Mbàkke ka dafa wax ni sëñ bi dafa waxoon fii ni ñaan gi mu doon ñaan sëñ Tuubaa fii la sottee te sëriñ bi barabam yi daa bokk ci barab yi sëñ Tuubaa yi ndax ku ne xam na ni Lagan gii Cheikh Issa la fa sëñ Tuubaa digaloon mu dem fa ba mu fa demee fa mu wàcce woon ay bagaasam mooy koñu daaray Lagan pël yi ajal ko ba mu yegg fee mu nekk sëñ bi ba mu dikkee fa sëñ Abdou Sakor Fall moom Seera Fall dañoo wax ni daa mos a dikk ba daaray Lagan ndax nekkoon na ndookasaar gi war aw fas taxaw ca koñu daaray Lagan ca ron ga daa di wax ni booba ay dara nekk fa ay windi pël moo fa nekk daan ni taax yi may séen kan moo ko moom fekk dégg na pël yi di wayantu Lagan dëkkiinu Baay Saal ginaar a fay mbuum mu laaj ni Saal mi ngeen di wax man la ñu wax ko ab pël bu nekk foofu sëñ Abdou Sakor daan ni taax yi may gis de Saal mii ngeen di wax moomu ko boroom a ngi ñëw sëñ Saaliw ba muy rëdd daara ja fa la dale Ngéejaan gii genn góor jaar dafa fekk ku yéeg ci sump di gor mu daal ni leen sëñ boobu yii de may dégg ñu naan dañ koo yóbbu woon ci géej gi dafa ñëw ñu ne ko waaw dégg nañ ko de mu daal ni suñ borom de xamal na ma ni ma fii ci wanagi Tuubaa lay bokk Ngéejaan kon sëriñ bi lim doon def du ko sëñ Tuubaa digal la mu ànd kook ñun daana wax ni war ngeen a sant yàlla bu baax ci liggéey bii ma sëñ Tuubaa di liggéeyloo ma ànd kook yéen lenn lu ci sotti jaare ci loxal kenn lu mu tàmbalee ti sëñ Tuubaa yeggale kon ñun day mel ni sëñ Saaliw desee lu ñu dara nañ góorgóorlu gaa yi nag jàmbaar lañ de ndax saa boo wootee ñu ñëw boo laajee ñu joxe loolu nag sëñ Saaliw lañ koy defal de kenn ku nekk daal li ngay def la sëñ Saaliw waxoon rek dani ñun sëñ Tuubaa indi wuñu fi ngir ñuy lay ak a layoo sëñ Tuubaa dañoo jëlee ci poosam ëllëg fa la ñuy delloo ñi ci des nag ku nekk ku dikk sa jëf ngay indaale daani nag kenn ku ne war naa góorgóorlu ba ëllëg buñ tijjee gaal ya nga fekk fa sa jëf mooy li sëñ Tuubaa doon wax naan bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikki leen lawbe bi ndax lu waay def ci sa gaal boo demee fekk ndab lu waay teg ci sama kanam ma feesal kon nañ góorgóorlu sëñ Babacar fàttaliku na fi ay wax yu am solo yoo xam ni ay téere la ko sëñ bi defoon kon nañ góorgóorlu bu baax dañuy tënk kàddu yi kon nañ góorgóorlu bu baax ci liggéey bi te kenn ku ne fu man di nekk ñi ngi lay soññaat ci daara ji mooy ñi njëkk a yeewiku ak ñi mujjee yeewiku di siyaar waa Tansil niñ ko baaxoon defee at mu jot te ren ñu ànd koog moom jëwriñ sëñ Jili Sekk kon ñi ngi soññ mbokki taalibe yépp rek di wax ni nañ ko waajaat bu baax di leen wax ni ndaje màggal gi kon annulé nañ ko fas yéenee jàpp siyaar bi saa su nekk nii ñu ko defee kon nag ay waxtaan yeneen dina am incha allah jëm ci mbooleem programme yi ci des bu ko defee na ko ñëpp bàyyi xel ñi ngi jéggulu bu baax ci guddaayu kàddu yi xëy na dafa am ñoo xam ni lu bari ci liggéeyu daara ji leeru leen woon teñ teew ci jataay bi ñu war leen koo leeral kon Serigne Khadim noo ngi jéggulu kàddu yi ak toogaay bu yàgg bi noo ngi jéggulu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.